gaal gi nag il faut que la police scientifique dugg ci parce que mënoo xam ndax ñi leen yóbbu ñoo leen rey mënoo xam ci yenn condition lañ dee ndax dañ leen a posone ci biir gaal gi parce que am na ku ma doon waxal sànq mu ne ma grand ñun bi ñuy génn Sénégal dañoo départ ba pare am ci benn organisation ci police yi daf ñu ne ñu da ngeen ñuy jox audio baa ngi fi sama téléphone. am gars yi maa leen di ziar bu baax a baax newoon naa leen Kader dof la gëmoo leen ma tey nag wax naa wax a wax bu dugal boppam gars yi nañ seetaani vidéo bi mook Ndeye Fatou Ndiaye après ñëwaat léegi. Kader dama lay laaj yow. waaw di nga dem ci gaal yi waaw wala déet. bu gaal taxee ma yëpp sama waa kër yëpp. parce que fii toog dee taxaw dee. loo mën a def Kader mi xam nga ne yow instant bi on est en train de Kader mi c'est juste pour vous dire que mën naa ko nekk au sérieux mën naa bañ a nekk au sérieux ci man mais nii toog di ko dékku. non di ko gérer nice bàyyi leen ñoom. mais xam nga la laa bëgg a wax xam nga la laa bëgg a wax bu leen yóbbu ci ñoom. xam nga la laa bëgg a wax di jël gaal bi di lay seen day faat xam nga laa bëgg a wax du ni parce que damay encourager nit ñi jël gaal bi. mais juste que Kader daane leen foofu s'il te plaît très rapidement ñu mën a jàll ci leneen. lii du continuer bu ñuy jëlu seen ay responsabilités tôt ou tard les Sénégalais les jeunes dinañ wàcc ci seen kaw te boobaa du baax gaal gi nag il faut que la police scientifique dugg ci parce que mënoo xam ndax ñi leen yóbbu ñoo leen rey mënoo xam ci yenn condition lañ dee ndax dañ leen a posone ci biir gaal gi parce que nit ki mën na engager ay xaalisu jàmbur ba pare xam ni mënta génn fii am na ku ma doon waxal sànq mu ne ma grand ñun bi ñuy génn Sénégal dañoo départ ba pare am ci benn organisation ci police yi daf ñu ne ñu da ngeen ñuy jox audio baa ngi fi sama téléphone ñu ne ko jox nañ ñële ñu ne ko mais ñun ngeen di jox fa ñu dëkkoon fa ñu nekkoon leneen fa lañ leen fekk. mais Kader ñu tëb. Kader li am ci gaal gi mooy il faut que police scientifique dugg ci ñu xam ndax ñooñu ci dee ci gaal gi ci nañu deewee ndax ca la ñu lekk ca gaal ga la ndax dañ leen a posone ndax dañoo bëgguloon ñu àgg wala lan moo xew parce que 30 personnes mënuñu dee des ci gaal gi di tamabalu ba. Kader gaal gee réer ku lottu dee gaal gee réer yàgg ci ndox mi ku lottu dee du poseen du dara. chaîne bi ngay liggéey nu ñu leen di woowee taay. seen bi ñuy liggéey. Sen TV Kër Dof yi de la ñuy wax. waaw mais léegi entre ki dof qu'est-ce que ça fait taay booy dee Kër Dof yi man nag nee naa ne ci jamono gi ngeen di woowee Kër Dof yi ci jamono jooju la ñu am buzz. léegi man li ma lay laaj mooy dof bii wax ak ki koy seetaan ku gën a doppooral loolu laa lay laaj dof buy wax di waxtu. mais teel nga yëg ne Kër Dof yi la leen di woowee teel nga ko yëg. man gis naa ko ci réseau yi mais je me sens même pas visée parce que tamit loo xamante ne du dëgg du réalité yow xam nga ne doo dof mais man li may reetaanloo mooy ñi naan Kër Dof yi di seetaan dof yi entre ñoom ak dof yi kan moo gën a feebar ku gën a kandasu bu ñu doon dem di mesurer ku ci nekk sa kii psychique kan moo ëppale neurones yi si wàllu neurones leen di woowee Kër Dof yi te ki jamono jooju laa seetlu man seen audience gën a grimpé. mais man de méttiwu ma man xaw ma ku mu métti de mais man Ndiaye méttiwu ma parce que xam naa ne li may wax du waxi dof taxawaayu dof toogeewu ma toogaayu dof te dama bëggul sax di wax le mot dof parce que feebaru xel la. te loolu dañ leen warul stigmatiser jàngoro buy dal nit la ci xel la koy jàppee mais du loo xam ne dañ ko war sax di wax ni dans un débat public par respect même pour ces personnes yi nga xam ne couche vulnérable de la société la ñàkk pour man sax ñàkk nite moo bokk sax si di xool catégorie bu mel noonu di ko tuddee ay nit pour des combats. loolu pour man yow mi koy wax yow yaa gën a wéradi est-ce que duñu koy def mooy ñi nga xam ne ànduñu gis-gis ak ki ko moom ki nga xamante ni tey jii way politique la muy Bougane. mais xam nga Bougane ak Sen TV c'est deux choses différentes parce que ligne éditoriale ku nekk am nga ko ci espace médiatique bi am na ñoo xam ne dañ leen di féetale ci benn côté bi dans l'espace et pourtant dañ leen ko respecter ligne Sen TV pour man c'est une ligne critique dans l'ensemble régime yi fi jaar yépp amul benn régime boo xam ne Sen TV am na ak yow benn jegeyantew bi au contraire c'est une chaîne boo xam ne dafa mës a jouer ce rôle de veille et d'alerte léegi nag ku ci gis sa bopp bay caricaturer bëgg a stigmatiser loolu sa tolluwaay la parce que ku wax feeñ nit dina wax nga naw ko mu wax nga xeeb ko. mooy sénégalais dafa bëgg ku ko nax. gis nga nit ñi liñ bëgg a dégg rek la ñuy bëgg a dégg mais lii dëgg ku leen ko wax duñ la faale duñ la jox bopp wala duñ ànd ak yow doo gis mbooloo mi xam nga lu mu bëgg ku leen di gëmloo robinet maafe war na mën a ne ku leen di gëmloo tawi Coca-Cola wala di leen gëmloo gas or di ko daj wala dox di for xaalis loolu lañ bëgg sénégalais moo bëgg kuy coxataan xelam
c'est ça loolu du yomb de. loolu mooy maanaam lu munul nekk lu dul réalité nga def ko muy illusion ñoom ñoo bëgg ku leen di faire rêver moo tax nag discours politique bi di leen dugal ci rêve yooyu. Senghor suñu maam moo ñu koy njëkkee l'an 2000 Sénégal day mel ni Paris te ba 2024 gëmu ne Sénégal mel na ni Paris. nax nañu de. léegi ñu lu ñuy waxoon plan Sénégal 2035 Sénégal pays émergent. ñun génnaguñ sax ci pays pauvre bay dugg ci pays émergent. léegi lu ñuy wax horizon 2050 ku koy fekkee bu boobaa ñeneen génération xëy na ñoo fiy teewee pour mën a témoigner ndax finalement lañ bëggoon ci développement am nañ ko c'est pour dire sénégalais moo réalistul moo bëggul ku koy teniral un langage de vérité li mu bëgg mooy ku koy naxe mbaay di coqataan xelam di ko nax bu ko defee moom mu koy topp et loolu nag bizarrement dinaa woowate psychologue yi ñu dimbale ñu loolu ban mentalité moo mën a animer nit ba lépp lu dul réalisme rek moom mu ciy topp di daw. jaajëf gaay yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager Kader Dia audio bi foog nga génne ko lu ma leer mooy Kader wax ji moom bi yoon yaakaaruma ne dañ ci génnee noonu quoi Kader yow yaa mën a fuural rek yow nga ne yow bi yoon moom tànk ngay jël di fuuralee quoi Kader nekkal nit da nga wax bu dugal sa bopp après bu dugalee sa bopp nag bu pare gars yi na affaire politique la quoi arrangé woo gouvernement bi moo tax ñu jàppale tëj yaakaar ne yow prisonnier politique nga fekk yaa ko teg sa bopp Kader gars yi yàgg nañoo alerté naan Kader dof la yow nga nekk di wax rek baax na li ci des mooy Kader moom wax na waxi dof dëggantaan Kader nee na 30 personnes yi nga xam ne ñoo dee ci gaal bi nee na ñooñu noonu moom xam naa deewu naturel quoi ndax nee na est-ce que nekkul dañ leen a posone wala ñu jox leen ci biir gaal gi loo xam ne dañ ko lekk ba pare faatu quoi ci biir gaal gi teg li mu wax nag moo gën a garaaw nee na dañ ko vocal ñi doon dem ci géej gi ñoo ko vocal na ko dañoo départ joxe nañ li ñu war a joxe ba pare yéen am beneen groupe policier yi topp seen kaw ne leen da ngeen ñuy jox waa gaal gi ne leen joxe nañ fële ba pare mu ne ñun dañ ñuy jox ñun Kader est-ce que xam nga ne audio boobu noonu dana génn bu ñu la woowee da nga fekkee audio bi dëgg la da nga leen tegal audio bi ñu jël ki audio bi laaj ko ban policier moo wax loolu policier boobu noonu fekkee affaire bi dëgg la policier boobu noonu dañ ko war a topp ci yoon. lan moo tax arrêté wu leen ba pare teg ci di leen laaj xaalis du yoon sax mu leen di bàyyi ñuy dem teg ci mu defaat beneen problème mooy teg ci di leen laaj xaalis Kader da nga setal affaire bi Kader. xam ngeen ne yàgg naa leen wax ne Kader dof la quoi gars yi gëmuñu ma naan kii dafa réew kii dugg na fii génn fii mais Kader mu ngi soog a confirmer ne moom dof la même Ndeye Fatou Ndiaye émission bi mu def fële ci 7TV mu ngi doon journaliste bu jigéen moo ngi ko doon tegal lu mel noonu naan ko lan moo tax ñu tuddoo leen kër dof yi yéen waa Sen TV émission boobu noonu di daw Sen TV moom Ndeye Fatou nee na moom dafa yaakaar ni ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan bu tuddee leen kër dof yi ñooñu noonu ñoo gën a dof nee na loolu noonu sax ngeen di wax noonu baaxul ci dof yi quoi dof nee na feebar kese la nee na loolu baaxul ci dof yi est-ce que yow mën nga jàkkaarloog dof ngay wax ak moom nii mu dof bi xam li nga koy wax Ndeye Fatou Ndiaye yow ñu lay jiñ dem yow nga taxaw di soocoo yooyu liir quoi comme ni ko gars yi di waxee Ndeye Fatou Ndiaye dof na rek nga taxaw rek di wax ay waxi dof Ndeye Fatou Ndiaye est-ce que xam nga ne tontu bi nga tontu noonu tontu wu dof la yow dof nan lay xamee ne yow li nga koy wax daf koy traumatiser wala metti na ko dof fan lay amee lu ko neex ak lu ko naqari Ndeye Fatou Ndiaye yow boo xamul dof mooy koo xam ne nekkul ak xelam quoi àndul ak xelam dof la quoi loolu mooy dof nga Ndeye Fatou Ndiaye fekkee xamoo luy dof xamatul lan mooy xew ci àdduna bi quoi du comprendre dara kooku mooy dof quoi ci beneen monde lay dund léegi nag kooku nan ngay ñëwee di ko wax nii mu koy traumatiser wala affaire yooyu noonu non waa Sen TV daal man gars yi nee nañ ay dof lañ quoi émission Ndoumbelane xaw ma grande gueule xaw ma nu ban émission la xaw ma nu seen émission bi nu mu tudd mais seen émission bi war nañ ko xoolaat quoi Kader bu ñëwee gën a dof ñëpp Ndeye Fatou ñëw wax waxi dof kon ñi leen tuddee kër dof yi ñoo yey quoi ndax seen papa tamit dégg naa dof la mooy Bougane Gueye am na loo wax tamit ci Bougane Gueye nee nga Bougane Gueye jotewul ak Sen TV dara nee nga Bougane Gueye jotewul ak Sen TV dara te foofu noonu seen plateau boobu noonu képp koo xam ne yaa ngi liggéey Sen TV taxaw di défendre Ousmane Sonko dàq nañ la
ana Serigne Saliou Gueye kan moo ko gën a kawe niveau instant bii nii ci journaliste sénégalais yi jóge na foofu pour lan am na ñeneen ak ñeneen yoo xam ne jóge nañ foofu ndax dafa ànd procès Ousmane Sonko bi kon bul wax ne Sen TV ak Bougane Gueye Dany jotewuñ dara foofu ku fa toog doo défendre Sonko te dangay tagg Bougane boo ko deful ñu dàq la loolu moo am Sen TV quoi nañ waxante dëgg. Kader nag damay ñëwaat ci moom ba léegi nii ndax li nga xam ne loolu wax moom dafa rëy gis naa nag gars yi di ko partagé ci TikTok bi naan Kader am na problème mais dëgg la Kader li nga wax nii gars yi buñ la woowee dañ laa war a woo buñ la woowul dañ laa war a woo xaw ma nag lan moo tee ñu woo la ndax police yooyu noonu bàyyi ñi doon dem ci gaal gi bàyyi ñi doon dem ci géej gi jàll ba pare teg ci di leen laaj xaalis police yooyu noonu dañ la war a enquête li ngeen def nii fan ngeen ko teg ndax dëgg la wala du dëgg ay waxi Kader la nag nay leer Kader moom xam ngeen ay waxam mën na nekk dëgg mën na am tamit mu bañ a nekk dëgg mais ay waxi Kader la noonu la fa demee Kader wax na ko ñëpp di ko dégg waaw ay waxi Kader moom gars yi nee nañ jërul dóor sa doom quoi ndax moom xel bi nekk fi noonu la fa demee ni waa ji nga xam ne dañ ko convoqué woon ne ko xaalis bi nga luubal nii foo ko jëlee mu ne xelam mooy négligé quoi day naax xaw ma nu mu demee noonu yow def nga say tuuxu duuna ba pare ñu wala nga naan dangay naax Sénégal daal mooy loolu quoi waaw Ndeye Fatou Ndiaye nag tamit wax na ci jeunes yi quoi wax na ci politiciens yi nee na daal réew mi daal mënul baax quoi loolu ci gàttal loolu la wax nee na li fi nekkoon depuis Senghor Abdoulaye Wade Abdou Diouf Macky Sall waaw président yi toppante wuñ noonu nag mais maa ko def noonu quoi maa ko juutal ba ci Bassirou Diomaye Faye gars yi ñoom ñëpp a yem quoi lu ñuy digee duñ ko def dañuy digee loo xam ne duñ ko mën man li ma gën a métti mooy gis nga Sénégal yi dañu yaakaar ne Sénégal mënul baax quoi ñëpp a yem mais sama gars lan moo tax ngeen di jàpp ne ñëpp a yem quoi barke alxuraan ñëpp a yemuñu si kanam tuuti da ngeen xam ne ñëpp yemuñu loolu moom maa leen ko assuré moom ndax xam naa ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp yemuñu de dafay leer bëgg naa leen bu baax a baax sama gars yi abonné leen di like di partager ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf